الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفروض وسنن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi dégg suñu kàddu ak bokki taalibe yi ñëpp seen mbokkum daara Mourtada Ndiaye Touba Taysiir maa ngi leen nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar bu baax te di leen ndokkeel ci weeru mag yi ñu nekk te di leen jaajëfal bu baax di ñaan yàlla mu àgg nañ ci weeru koor week jàmm te defal ñu kàttanu ko def ci lam ca santaane lépp te luñ ci jëf mu nangu ko luñ ci tële mbaa ñu juum mbaa ñu fàtte mbaa ñu tey mu jéggal ñu ko ak alxuraan. mu mel ne fan yi nag sëriñ bi Sëriñ Muntaxa xafisahu wa raxaa soññe na fàttale ci xasida rek Matlabul Fawzayni ñu amoon yéene nag ginnaaw bu ñu wéyalee ndigalam loolu ñi nga xam ne yàlla def na ñu ñuy déglu def ñu seen jëwriñ ci yoon wi ak ñi nga xam ne yàlla def na xëy na amul ci ñoom sañ-sañu digal leen waaye sañ nañu laa yéen biir ak ñoom ñuy soññee ci xasida googu bu baax Matlabul Fawzayni ci képp ku ko man noonu ko suñ bi waxee nga di ko jàng bi bu set doonte benn yoon la ci diiru bëccëg bi maanaam bu noddee noddu salaatu booba ñu noddu timis heure bu ko ci man ci waxtu wi yëpp nga fexe ba jàng ko ci benn yoon bu ci mun tàgg sax nga fexe ba maanaam boo ko mun tàgg benn jotaay fexe ba diir boobu daal na ci xasida gi daanu rek ak noo ko jàngee ngir ay mbir nag biiru ñuy ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu def ci ak nangu ci képp koy jàng koo jàng it nga yéene ci ak sangewu ak sange maam sang sa bopp ak sange sa njaboot ak sange mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a ci pàkki àddina bi attan na ko ku koy def it ginnaaw boo ko tàmbali nga am yéene ju mat sëkk ci mais qasd bu suñ bi amoon ci def ko te mooy maqsadu hadil qasiratu addu'a wa shukru nga am ci yéene loolu yéene li ci di ñaan ay ñaan la li ci di bàkk yàlla ci kay ay cant la nga yéene ci daal ñaan ak sant bom tam bañ a yàq dara nag ci santaane yi fi nekkoon ci li nga xam ne sëñ bi santaane ko ñu koy jàng alxuraan santaane ko ci werdu maaxuus santaane ko ci yenn askar yi lii bañ caa yàq dara tofal ko ci daal mu fekk si fi nekkoon ci santaane ci ndigali yi nga xam ne ndigali sëñ bi woon naka jekk te mooy li mu santaane képp ku aj joom ngay jàng alxuraan doonte nit ñetti si lu par bis kullu man bi yaduusu falyudim tilaawatan bi xayri shakrin xadusin képp ku mu wéeru ci man na nga saxal di jàng alxuraan waxaat ne adim tilaawatan li dal kitaabi wala salaasata min al ahzaabi ku ne na nga saxal di jàng alxuraan donte ñetti ci par bis la joxe ndigal ci ku yor werdu maaxuus bi ngay naafila ñaari ci ba nisif boo ko mënta naafila nga naafila la nga mënta di ko jàng ci diggante bu jógee bëccëg bi doge alxuraan yooyu kon lii da koo fekk si toog wallu si rek waaye nag am na mber ma boppam moom mii moom xasida gi ñu santaane kon ko man nga di ko jàng bu baax ni ñu koy jàng it foo seen ñu bind fa salaasan xamal ne loola la ko jiitu doon ko baamtu ñetti yoon comme bu ne a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq loolu ñetti yoon nga koy wax wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñetti yoon nga koy wax bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i huwa as-samii'ul aliim ñetti yoon nga koy wax rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin ñetti yoon nga koy wax allahumma yaa waaxid yaa ahad a'uudu bika min sharri saakinil balad wa min waalidin maa walad ñetti yoon nga koy wax boo ko defee boo continuer ñëw ba ci fi mu def suratul qadri te mooy inna anzalnaahu ak lii laa Qurayshin da ko beral nuñ koy jànge inna anzalnaahu bi ñetti yoon nga koy jàng waaye yoon bu ci ne boo egsee ci salaamun hiya hattaa matla'il fajri da nga koy def juróom-ñaari yoon soo ko tàmbaliwaat inna anzalnaahu bi comme tey boo nee inna anzalnaahu fii laylatil qadr wa maa adraaka maa laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr salaamun hiya hattaa matla'il fajr salaamun hiya hattaa matla'il fajr ba juróom-ñaari yoon mat nga soog a tàmbaliwaat beneen inna anzalnaahu ba ñett yi mat moom nga koy jàngee suuratu Quraysh it ñett yoon nga koy jàng mooy itam noonu ñett yoon yëpp yoon wu ci ne boo egsee ci wa aamanahum min xawfin da nga koy baamtu juróom-ñaari yoon soo ko continué jàng ba xasida gi jeex li ci nekk ci ñaan lépp ñu ngi ñaan yàlla nangu ko te ful ko te sotti ko ci mboolem àddina bi ñëpp rek wéyal ndigal yi te bañ koy tënk ci benn jamono ji ak yeneen jamono yëpp rek ñun daal ñi ngi am yéene yi képp koo xam ne yaa ngi dégg seen kàddu tey koo xam ne war nañ daa jox ndigal nga yëg ne jox nañ la ci ndigal koo ci xam ne jàpp nañu ndigal amul suñu diggante ak yow càkkutéef la ngoog bu dee laay biir laay lu ko waay jàppee rek daal kon joxe nañ la ko noona di sàkku ñëpp jàng ko di ci ñaan jàmm ci àdduna bi jàmm ci réew mi jàmm yu tege ci kaw njub jàmm yu tege ci kaw ragal yàlla. alhamdulillahi alkarimi zil minan ala istighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi alkarimi zil minan
على استقالي بفروض وسنن